الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه. ñu ñëw ci ñeenteelu warteef bi ci téere bi kon warugar bu njëkk ci mukallaf mooy mu wéral ak ngëmam. ñaareelu warugar gi mooy mu xam liy baaxal faratay jëmmam. ñetteelu warugar bi mooy mu sàmmoonteeg doytalu yàlla yi. ñeenteelu warteef bi wala ñeenteelu warugar gi wa yatuuba ila allahi subhanahu qabla an yasqata alayhi. nee na ñeenteelu warteef bi muy warugar ci mukallaf mooy mu tuub nag dellu ci yàlla. subhanahu tudd naa ak sellam ak màggaayam. qabla an yasqata alayhi nee na njëkk muy sàjji mukallaf boobu. nit ki daa war a gaaw ci bu juumee gaaw dellu ci yàlla. comme li ñuy def ñu ngi koy defee te dana manqué kon bu ñu defee ginnaaw bi ma noppi dañoo war a tuub. yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ne nit ki saa su jullee ba sëlmal li mu war a njëkk a def mooy dinaan astaghfirullah ñetti yoon. astaghfirullah yàlla maa ngi jéggulu def naa jaamu yàlla gi ma santoon de ci sama xel laa koy wax de waaye wóor na mu ne manqué naa ko. astaghfirullah yàlla yaa ma jéggal ma ndax yaay buur yaa mat man damaa manqué. astaghfirullah yàlla bul ma topp ci sama manqué waaye xoolal ci sa màggaay ak ci sa yërmaane nga jéggal ma. kon ñetti tuub yooyu ñetti kàddu yooyu may wax muy astaghfirullah yonent bi moo ma ko digal sallallahu alayhi wa sallam digal ko bépp jullit saa su sëlmalee mu wax ko. kon loolu yaa ngi dellu ci yàlla. rawatina nag ma def njombe kon boobu laa war a gën a toroxlu daal di yëg ne sama borom fam ma aaye ne bu fa dugg naa fa kon ma gaaw dellu si waat te tuub boo xam ne dama yëg ne yàlla xam na li ma def te moom moo ma ko mën a jéggal. moo tax mag ñi dañ daan misaalee tuub nee na mel ni ko jóge xalu sawara. xam nga saa su ma tëbee dugg ci sawara rek dese naa weneen tëb. saa su ma ne lay dugg ci sawara dese naa weneen lay génnaat ci sawara sax. moo tax mag ñi ne tuub daal mi ngi mel ni nga jog xalu sawara. bi nga ko jógee da nga réccu teg gi nga teg sa tànk ci xalu sawara wi loolu mooy li ci njëkk kon da ngay réccu def gi nga def njuumte boobu. waaye dinaa teggi sama tànk ci saase ndax xal moom du ma muñal moom boo yàggee rek tànk bi day jaari féetee feneen kon damay daal di gaaw teggi tànk bi nu mu gën a gaawee. moo tax nee na kon bokk na ci lii tax ñu yaakaar ne sa tuub nangu nañ ko mooy nga daal di bàyyi nag la nga def ca saase. kon réccu nga def gi nga ko def waaye bàyyi nga ko ca saase te damay wóor ne duma ko ci tegaat ndax la ma fa yëg ci xalu sawara wa bett na de. léegi noonu bàkkaar borom xam-xam yi nee nañ ñu noonu lay nit ki di amee yaakaar ne yàlla sunu borom nangul na ko tuub gi mu tuub. moo tax borom téere bi ne nga tuub yow mu kàllaf mi dellu ci sunu borom mu màgg mi mu sell mi njëkk mu lay sànj. mu ne wa surutu tawbati sart yi tax ñu ne tuub gi nangu nañ ko an nada bu mooy nga rëccu alaama faat ci li la weesu. nga rëccu tànk bi nga tegoon ci xal bi. wa niyatu allah yahuda ila zambin ak nga yéene bañ a delluwaat ca bàkkaar ba. nga yéene ne tànk bii du ma ko delloowaat ca xalu sawara wi fii ma baqiya min umrihi la des ci sa dund wala boog la des ca dunduk mukallaf ba. wa an yatruka al maasiya mu bàyyi mooy ga ci saase nag mooy ñett yi ñu waxoon sànq
kon réccu na yéene na caa bañ a dellu yéene naa bañ caa delluwaat waaye teggi na ko ca saase mooy bàyyi na mooy ga fii saatiha ca saase in kaana mutalabbisan biha bu fekkee làmbaay woon na ko maanaam bu fekkee doon na ko def kon yii ndekete mënta ñàkk ngir ma jàpp ne tuub na kon kuy tuub rek xoolal ba xam ñett yi daje na ci am déet kon saa su ma nee tuub naa lii rek naa fexe ba mu ànd ak ñett yi rek réccu teggi ca saase bañ koo defaat fas yéene koo bañ a defaat kon loolu ñett yooyu lay àndal moom tuub léegi nag mu ñëw ci juróomeelu war-war bi kon ñeenteelu war-war bi mooy tuub juróomeelu war-war bi ci mukallaf waru garu mukallaf bi mu war a def nee na wala yaxillu du dagan nag lahu ñel mukallaf an yu axira at tawba nee na daganul ci benn mukallaf mu yéex a tuub may def naka su dul noonu naa damay xaar ba ci kanam yàlla ku bëri yërmande la loolu ay pexe seytaane la ndekete kon ndekete loolu wóorut waaw kon ci saasi rek laa war a gaaw dellu si waat tuub kon nee na daganul ci mukallaf bi mu yéex a tuub wala yaqula xatta yahdiyani allah warta wax tamit ne damay xaar ba yàlla jubal ma warta wax loolu ndax lu mu soxla ci mbiru àdduna yi fas yéene koo am lu mu bëgg su bëggee ubbi bunt day dem taxaw ci bunt ba bu laajee fëgg mu fëgg bu laajee caabi mu jël caabi jéem koo ubbi su laajee mu dugal tànkam mu dugal tànkam noonu lay def ba yegg ci fa mu bëgg a yegg kon sa mbir yii nga xam ne moom lañ la sant tamit noonu nga ci war a doxalee dangaa war a def ay jéego suñ borom gat noonu la ak yërmaaneem bu yaatu ga ak ngëneelam yu yaatu ya su ko defee nga nekk ca la mu bëgg waaye nag boo nee damay bàyyi ba mu jubal ma rek nekk la neex su boobaa bul yedd kenn ku dul sa bopp kenn tooñu la yaa tooñ sa bopp moo tax mu ne bul wax damay xaar ba mu jubal ma nee na ndax loolu daa bokk ci màndargay texee di daa bokk ci màndargay texee di maanaam koo xam ne texewut yàlla nañ ci yàlla musal kon loolu ëpp naa wax ndekete ndax dañuy yóbbu ci ñu ñàkk a bañ a texe te ñun ñëpp ay dañoo bëgg a texe jullit yëpp dañoo bëgg a texe kon jullit boo ta wax loolu kon loolu du sama wax waruma ko wax man jullit bi kon du ma yéexatu saa su ma juumee naa xam ne damaa matadi ko doy di laa ma dellu siwaat jéem koo ànd ak yam war a àndal waaye bu ma ko yeex a def bu ma wax tamit damay xaar ba yàlla jubal ma ndax loolu ku ko wax baaxut fa innahu min alaamati shaqaa'i wala xislaani loolu daa bokk ci màndargay texee di ak gécc wa tamsil basira ak faru gis xol day tax leer gi nga amoon ci sa xol ndax leer xam nga xalbul salim xol bu set bu leer day taq li koy far nag mooy topp yi ñuy topp yàlla di def lu baax di jëflante lu baax suñu diggante yooyu day raxas suñuy xol léegi bàkkaar nag day lëndëmal xol léegi nag boo waxee wax yii nag da la yóbbee ci kon nga nuur ci bàkkaar bi te nuur ci bàkkaar bi day lëndëmal xol bi day lëndëmal leeru xol bi kon ñett yi mu ci wax yépp benn baaxu ci kon ëpp naa wax naan damay xaar ba yàlla jubal ma may def lu ma neex ndax loolu daa bokk ci màndargay texee di ak gécc ak faru gisu xol waaw yàlla ñu ci yàlla musal léegi muy juróom-benneelu warugar bi mu ne wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf hifzu lisaanihi mu sàmmoonteeg làmmañam kooku beneen yoon insha allah ñu yeggale ko lu ci jub suñu borom la bàyyee ko lu ci doon noonu ngeen ñaanal yàlla jéggal ñu ko حتى السرير انكسرا لأجل هول اخترى من نور أفضل الورى ربي عليه سلمي